asalaamaaleykum mbokki Sénégal asalaamaaleykum mbokki diaspora particulièrement asalaamaaleykum aussi waa Kër Moussa maa ngi tudd Félix Diop doomu Kër Moussa sooga samp sama ndënd ci parti politique bu tudd Sénégal bi ñu bokk bu Barthélemy Diaz politique nag bi ñu ko commencé yàggul waaye yàgg naa ànd ak ñuy def politique mais musuma ci engagé wu mais bés ni ki tey dama bëgg a commencé politique ak ñi bëgg a ànd ak man. La politique est venue chez moi, je l'ai accueilli à bras ouverts bi Barthélemy Toye Dias di ñëw sama kër foog moo ne dina am sa dugg si politique waaye ba mu ñëwee yàgg naa koo suivre naa koo gis di warante ndax moom te waxam doy na ma ay jëfam tamit fees nañ samay bët ba mu tuuru moo tax léegi nag comme fii laa juddoo Kër Moussa gi yaroo fi màggee fi xam li jeunesse bi soxla xam li mag yi soxla moo tax ma ne xaaral ma samp sama ndënd pour ñu ànd liggéey defar Kër Moussa ñu doon gis may def ay action mais un sagement une fois dit que ni tu faisais de la politique sans autant que tu t'en rendes compte il est temps de t'y engager loolu aussi gën maa may courage gën maa may jom ak fulla ak fayda maintenant nag je veux que ñu am un nouveau Kër Moussa un Kër Moussa meilleur pour un monde nouveau ak construction de Kër Moussa boo xamante ne on va avancer avec une construction de pierre en pierre maanaam benn brique par benn brique pour Kër Moussa loolu moo taxoon tey jii nii ñu ne nañ def vidéo bii nii pour waa Kër Moussa ak Sénégal bi ñu bokk ak waa diaspora bi yépp gis ne samp naa sama ndënd bis ni ki tey te ëllëg tamit dinañ defar yeneen vidéo yu ñuy permettre ñuy gën a waxtaan te tey jii nii projet yi ñu am bari na trop te am na projet boo tax tamit bind naa ko te dina génn du yàgg projet bi bind nañ ko suñu def le tour des villages dinañ présenter projet yooyu noonu ndax projet boo koy def nga war a publier ko nii ñeneen mën ngoo ñëw jël ko def ko seen idée bopp moo tax tamit ñi ma ñëw tey ne ñi bëgg ñëw ànd ak ñun ci dëggu ak lan ak njub surtout njub ñu ànd liggéey ak defar Kër Moussa merci beaucoup